Ndiaye TV abonné leen seen vidéo vi leen partagé. ah waaw fii lay gën a leer sax combat bi bu jeexee ñu dem ci final parce que xale bi nee na day jàngi suba demi-finale bi Matar nga di jël ngeen taxaw daa fa lool dugal si biir waaw pousse ko ngeen arrière Ablaye dama arrière yi boy bi dama woo xam ne beneen boy bële boy bële xam naa ko de borom ngeen mburus bële final bi de buñ ko bëree man ñi mi na waaye moom pusal waaw dawal arbitre toogal final sama gars yi da ngeen di toog nag ngeen seetaan final bi quoi ngeen may ñu tuuti rek ñu doon benn final bi quoi bëri sama mbokki bëri ngeen may tuuti